le caravan de la liberté du président Ousmane Sonko ñen ko non mom fune lay feulé lég lég mu wacc ci clando lég lég mu wacc ci sérét mbolo bayi non yene ko gissando koku moy Ousmane Sonko mu selmi li deena war gis ngeen mbolo mu tak mom ci ginnam ñepp mom lañ andal ñepp jog top ci ginnam li deena war ken xamul fu muy génné Asenu mbag kay dugub len nekkon fi dugub len marona fa fara so tay anam yo tay beñu dugum nga ndike yi legi na mer moko beñe dugub jin wa marona fa fara so so la beñu tay beñu dugum nga ndike beñu bi ñu dugub bi nekkon fi mom la beñe mom la mer bi beñu tay barka arfan so ko dina dem ko procès damay dem fojom de mer bi ndeke na sama kay na nawet bi de ko luma fi defati mo dugul diga tege fi beug ko france di mom la mer bi defé bañ ma ja ko tay ne mom la tay way man sama yoon ne damay dem sama le way kero ki samay commentaire dama gis ñu bind ne modou rek lañuy top ndax kaw kaw la mané len def ngeen njumte mu reuy parce que modou ñepp koy jappale kep ko xamne yang koy setan di bekk mom rek modou sa modou la manelen itam def ngeen njumte mu reuy parce que fi senegal kaw kaw yeek souf souf yeek ñeppay yam waaw